salaam la famille, j'espère que si jàmm bu baax a baax mais sama gars yi Awa Kiné lan la bëggal Paakan jamono ji mooy question bi Awa Kiné lan la nar ci Paakan xanaa junni xelam xalaatul Awa Kiné di fréquenté ki nga xam ne moo di Paakan ndax Awa Kiné ak Paakan moom couple boobu dootul couple bu xoromu na Awa Kiné xaritu Lady Diama mi ngi génn ak yaa moo di Paakan ñu ngi bëggante lu neex wala Paakan mi ngi takk Awa Kiné mu war a wujj ci ak Yaa Siré mi nga xam ne si ne kenn du ko laal sama gars yi loolu dina doy waar mais nag wax leen ma seen xalaat ci commentaire yi ndax gis ngeen ne ñoom ñaar seen amour mën naa jàll amour ki nga xam ne si moo di Awa Kiné ak Paakan wala mënut a jàll képp gis ne ñoom ñaar seen diggante mën naa continuer jox ma kër ruus yi ku gis ne mënut a continuer rek jox ma kër balaa yi mais Awa Kiné ak Paakan moom relation bu doy waar relation bu xaruma la nar a doon damaa xamul nag ba xam Awa Kiné dafa nar a wutal Paakan beneen jigéen yow ilaa boppam la ko bëgg a exposé mais bu ko exposé boppam moom coow lu rëy dina judd ci série bi xam naa ne Yaa Siré ak Awa Kiné ña ngay wujjee ndaw kër gu bëri doom xam naa ne Awa Kiné du maye dara làmmiñ ñu rëy na Yaa Siré gis ngeen ko day bërëngu loolu dina xorom sama gars yi mais nag jamono ji gis ngeen ki nga xam ne si ne nag moo di Amina jamono ji mi ngi jugee lu garaaw ci biir kër gi da gis nga ko tey moo ko yaay Serigne Ndiaye jàppante nañ fa ndax li mu def nit am gan nga ñëw di présenté wu di wax joo xam ne si ne kenn laaju la ko di dugal ay kàddu ngir yàq ngan gi moom am na ñoo xam ne duñ la ko may moo tax gis ngeen aawa yaay ni mu jëlee ay décision taxaw fermé kanamam dàq ki nga xam ne si moo di Amina mais Amina gis ngeen li muy suyee ak ci diggante ak ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaye gis ngeen ko mi ngi koy gëmloo carrément que ni affaire bi nekkatul lu naturel affaire bi affaire bu marabu la affaire Serigne Tu la te boo leen gisee ki nga xam ne si ne moo di jabaru Serigne Ndiaye ak yaayam xamuñu dara lu jëm ci wàllu marabu ñoom liñ gëm mooy jàpp ñaan yàlla kii di Serigne Ndiaye dafa am chance bu rëy ndax dafa am goro boo xam ne si ne gëmul lu dul julli ñaan yàlla li mu digal doomam doom ji bu koy def à tout le temps day am li bëgg ci biir néegu séyam ndax dafa am waxtu yoo xam ne si ne waxtu yu sell la waxtu la yoo xam ne si ne lu ci waay ñaan mu nangu te lu ci waay sabab lu yàlla jàppal la ci te waxtu yooyu lay digal doomam pour mu koy jege borom këram loolu secret la boo xam ne si ne ñi ko xam bariwul mais secret bu ko gën a gaaw gën ko efficace amul moo gën a gaaw ndox gën a gaaw affaire maarab yi nga gis yëpp moo tax gis nga bi mu fa jaaree am na li mu bëggoon ci biir néegu séyam mais ki nga xam ne moo di Lady Diama nag gis ngeen ko séquence yi nii moom affaire bi dafa nooy trop ci wetam série bi dafa mel ne daf koo xaw a bàyyi tuuti jox li nga xam ne si ne moo di séquence yi ki nga xam ne si ne moo di Asma wu jamono ji ak ki nga xam ne si ne moo di Asi ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye mais jamono ji li may bëgg a posé comme question mooy lan mooy avenir u Lady Diama ci biir série bi maanaam Lady Diama dafa war a dem ànd ak ki nga xam ne si moo di Bas wala lan la war a joué waat ci biir série bi maanaam dafa war a trouvé waat beneen amour bu bees dundaat mbëggeelam bu bees tàq wa ilaa dafa war a indiwaat ay communication ci digganteem ak Bas loolu tamit nag mi ngi nelaw ci biir série bi mi ngi nelaw mais nag dina yeewu ndax Lady Diama faaw mu ñëwaat ak rigueur faaw mu indiwaat beneen polémique bu rëy ci biir série bi nañ ko xaar sama gars yi bu baax a baax de question que Lady Diama ni mu seddee nii rek noonu lay continuer ka ne moom série bi amatu ci benn avenir li muy def mooy ànd ak Asmaaw di ko accompagner ci sëyam saa yooyu noonu non Asmaaw dina dugg ci sëyam bi te sëyam bi dina am ay coow dina am ay polémique yoo xam ne si ne Lady Diama dina suy ay action yu bëree mais teewul Lady Diama tamit dina ñëwaat ci série bi ak rigueur boppam ak beneen facette boo xam ne si ne dina doon lu doy waar sama gars yi Lady Diama jeexagul de lancement bi sax ñëwagul série bi dafa doy waar te dafa bëri ay mbóol yi nekk ci biir sama gars yi nañ ko bàyyi xel sama gars yi foofu laa yebale vidéo bi tey leen jox dégg daje ci beneen vidéo incha allah bu dégg bés nga seen maa ngi lay invité nga abonné da nga like vidéo bu baax a baax yaa ngi sama gars yi beneen incha allah